mbokk internet di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire benn xale bu jigéen boo xam ne nee na li mu dund dafa metti torop ci trahison boo xamante ne wax dëgg fa yàlla trahison bu metti la boo xam ne xawoon na bouleverser tuuti ci dundam ba tax na nag mu ñëw ak yéen ci émission nettali pour na ngeen daal di koy jox ay solution ban décision la war a jël ndax nag fu mu toll nii actuellement nii muy wax ak ñun jaaxle na torop te xamagul ban décision la war a jël. nee na yàlla dafa def amoon na borom kër mais nee na borom kër boobu mu njëkkoon a am sëy naag moom ak 15 ans de mariage mais ci biir 15 ans de mariage yooyu yàlla deful mu am doom maanaam daal sëy na fukki at ak juróom mosu cee am doom. nee na nag bi nga xamee ne sëy na fukki at ak juróom mosu cee am doom sëy boobu yàlla daal di koy weddi nee na bi nga xamee ne yàlla weddi na sëy bi mu daal di ñëw muñ ndax nag dara gënul metti nga sëy amoo ci takkandeer amoo ci dara maanaam daal fukki at ak juróom comme ça en 20 yoo xamante ne daanaka amoo ci dara mënoo cee am sax benn souvenir boo xam ne di nga ne doom ji ci sama sëy ba laa ko amee woon waaye loolu yëpp mu xam ne nag ndogalu suñu boroom la bi yàlla weddee sëy bi aussi mu daal di dem ñibbi toog seen kër. nee na nag yàlla def bi nga xamee ne sëy boobu moom noonu daal la fa demee boobu moom nee na amul lum ci raconté ndax loolu kese la fa dund maanaam mooy li mu dund foofu fukki at ak juróom te amul doom. nee na bi sëy bi ko yàlla weddee mu ñibbi seen kër daal di toog continuer di gérer dundam comme ni ko jigéen di defee surtout nag nga daal di tas ku ne xam na ne li nga war a moytu bëri na parce que liñ lay baatal bëri na te it kenn ku ne dina bëgg ñëw dugg ci yow pour xool noo toogee ba xam boo sëyee ba tas da ngay nekk di dugg ci ay loo xam ne jaaduwul mais nag moom yàlla dimbali na ko ndeysaan nee na du genre nit boobu xamul caaxaan jaamu yàlla liggéey wàcc ñëw toog a jàpp jaamuram. nee na nag bi nga xamee ne loolu am na mu daal di am ay prétendants yu bëree bëri mais nag des fois comme ni mu ko waxee boo tasee prétendants yi day bëri ñi sérieux ak ñi sérieuxwul doo leen xam mais nee na yàlla daal di def kenn ci prétendants yi moom dafa ñëw rek daal di engagé moom dafa ñëw xam naa mu gis ni prétendants yi bëree moom nee na mu daal di ñëw ak doole maanaam ñëwul di seral dafa ñëw songu pour wane ne moom dafa bëgg te it jabar la daal di bëgg. nee na nag bi nga xamee ne waa ji ci boppam ñëw na songu moom nekku fa di seral comme yeneen prétendants yi won ko mbëggeel di ko woo tout le temps ak di ko wax ne daf ko bëgg a takk. nee na nag bi nga xamee ne réfléchir na ba xam ne wax dëgg fa yàlla instant bi dugg ci sëy rek moo ko war ndax nag duggoon na ci sëy yàlla weddi kon bu gisee keneen koo xam ne dafa ñëw ak doole ñëwul di caaxaan lu dul ñëw ne moom jabar la bëgg te it bañul waa ji nee na mu daal di décider pour daal di dugg ci sëy bi. ñu naan kafe. nee na bi nga xamee ne yàlla def na mu daal di dugg ci sëy bi nee na yàlla daal di def waa ji takku ko maanaam takku jàkka la ko njëkk a takk pour que après mu daal di préparer ñu doog a def nag def xew ndax léegi gis ngeen Sénégal loolu moo fi xew da ngay ñëw ñu takk la takku jàkka dawalaat ay 1 mois wala 2 mois après ñu doog a organiser mariage bi nag def réception bu rëy après ñu daal di lay muur nga sëyi. nee na nag waa ji daal di koy takku jàkka. nee na bi ko waa ji takkee takku jàkka 2 jours après nee na waa ji ci boppam dafa ñëw ci kër gi bi nga xamee ne waa ji ñëw na ci kër gi moom mu invité ay xaritam waa ji tamit invité ay xaritam nee na ñu nekk fa ba presque 1 heure du matin après ku ne dem tellement que ñoom ñaar ñu ngi doon noos li nga xamante ne moo di seen mariage. nee na nag ci 2e jour boobu nga xam ne ñoom noos nañ ko ba pare nee na nag amoon na ci parmi xaritami kenn koo xam ne meilleuram la maanaam koo xam ne bu amee lu ko naqari ci moom ndaw si lay ñëw wax ko nee na moom it ndaw si lépp lu am lu ko naqari rek ci ndaw soosu lay dem. nee na sax d'ailleurs waa ji ko takk noonu te seen mariage amoon 2 jours après mariage bi ba ñuy daje fa ba nekkandoo fa ba 1 heure du matin nee na mariage bi lépp takk gi lépp boog lu mu ci doon préparé nee na moom ndaw si ñoo ànd Dakar dem xotti ji ay yére parce que moom mi ngi dëkkee benn région bu xaw a isolé ak Ndakaaru Njaay jël jóob mais nee na bi muy préparé takk gi moom ak xaritam meilleuram boobu ñoo ànd ba Dakar ñu ànd xotti nee na deful dara lu ump xarit bi ci xew bi lépp daal lu muy jënd wala lu muy lijjante ci xew bi moo xarit bi ñoo ko ànd daal di koy dox.
nee na nag 2e jour après mariage boobu nga xam ne daje woon nañu ba presque 1h du matin ku ne ñibbi nee na yàlla daal di def meilleur xaritam boobu daal di am ku mu gaañule. nee na bi mu amoo ku mu gaañule koo xam ne ku sës ci moom la nee na nag wax dëgg fa yàlla soxna Faatu soo amee sa meilleur xarit ku sës ci moom daal di génn àddina est-ce que jaaduwul nga wax ne sa jëkkër sama xarit biñ fi nekk ndooloon bërki démb mais ku sës ci moom moo génn àddina am ma jox la numéro téléphone am nga daal di koy jaale. ma ne ko wax dëgg fa yàlla sa meilleur xarit moom bu amee dëj sa jëkkër jaadu na mu daal di koy jaale. nee na nag moom dafa yëkkati numéro téléphone xaritam bi jox ko jëkkër ji ne ko woowal sama xarit bi nga jaale ko parce que ku sës ci moom dafa gaañu te gis nga sama xew bi yépp man ak moom ñoo ko ànd daal di koy dox. nee na jëkkër ji jël numéro meilleur xaritam bi daal di woo meilleur bi daal di koy jaale. nee na nag bi nga xamee ne yàlla def na jaale na ko ba pare nee na moom après ci la pare nekkaatul di lijjanti ndax moom kii xaritam la moo taxoon mu daal di def loolu. nee na ñu toog a toog ba ay jëmmi jamono nag jëkkër ji daal di koy prépareel pour moom mu préparer sëy si. nee na aussi bi nga xamee ne mi ngi préparer sëy si aussi da doon préparer xew pour ñu muur ko mu dem sëyi ndax gëj naa xew depuis ca xew bañ ko takkee woon te mu toog fa 15 ans amul doom. nee na nag mu daal di xewaat préparer pour sëy. nee na aussi xew bi tamit bi nga xam ne dafa war a jaare sëy moom meilleur bi encore ñoo àndaat Dakar jëndaat ay bagage lépp loo xamante ne rek seet buy sëyi soxla na ko nee na moom ak meilleur bi ñoo ànd pour dem mu sëyi. nee na nag bi nga xamee ne jouru sëy bi jot na nee na waa kër gi dañoo jël kaar meilleur xaritam bi ànd ak moom ñoom ñëpp ñu gunge ko ba fi nga xamante ne moo di dëkk bi muy sëy. nee na bi ñu eggee ca dëkk bi ñuy sëy mbokkam yi jëloon kaar moom dañoo yendu ci céet gi ba guddi ñu daal di jëlaat seen kaar daal di ñibbi mais nee na meilleur xaritam bi moom def na fa 2 jours après lay doog a dem ñibbi. nee na nag bi meilleur xaritam bi defee 2 jours ñibbi nee na kii di borom këram tamit daa di fay def 15 jours après sëy si bi. nee na borom këram tamit daa di dellu ci région bi nga xamante ne fa lay liggéeyee ndax nee na borom këram aussi ci beneen région ci Sénégal lay liggéeyee bu bokkut ak ca dëkk ba mu sëyi. nee na bi jëkkër ji demee 15 jours après ceet gi dellu fi nga xamante ne fa lay liggéeyee. nee na jëkkër ji daal di fay def 2 mois 5 jours bi mu fa defee 2 mois 5 jours nee na jëkkër ji daal di ñëwaat ci dëkk bi pour xool si waat njabootam. nee na nag mbokku internaute bi jëkkër ji defee 2 mois 5 jours dellusiwaat ci dëkk bi pour xool njabootam ci la daal di découvrir loo xamante ne wax dëgg fa yàlla loolu moo ko choqué ba mu ñëw indi ko fii ci émission nettali. ma ne ko ca cey. nee na bi nga xamee ne jëkkër ji ñëw na pour xool si njabootam ginnaaw bi mu defee 2 mois 5 jours ca fa muy liggéeyee nee na nag am bis moom mu tëdd néegam dégg jëkkër ji di wuyu téléphone. nee na nag wax dëgg fa yàlla xam na ne téléphone privé la xam na ne aussi kenn ku ne ak sa vie te it le fait que mu nekk jëkkëram joxu ko moom ndaw si benn droit muy lijjanti appelu jëkkër ji mais nag nee na dafa fekk ne am na ay appel yoo xamante ne dafay daal di attirer sa attention ndax nee na bi jëkkër ji di wuyu téléphone ni jëkkër ji doon waxee dafa tellement bizarre ba moom ci boppam amul woon intention bàyyi xel li jëkkër ji di wax mais kàddu yi ak wax yi ñoo bizarre ba mu daal di commencer di sànni nopp jëkkër ji lu muy wax. nee na ci biir jëkkër ji lu muy wax nag nee na mu sous-entend si lu mel ni turu xarit bi maanaam turu meilleur xarit bi ak aussi façon ni jëkkër ji di waxee ak naan ko jour bi ñuy xamanteeg fa ñu dajeeg suñu rencontre yi nee na nag xel mi gën a tee ñaaw affaire bi daal di coïncider ak meilleur xarit bi ci boppam li mu ko xamal. nee na nag loolu daal di prêter attention mu daan ne mais man attends sama jëkkër bii ndax ki muy waxal sama meilleur xarit bi la walla déet mais nee na ba tey amu ci lu ko leer. mais nag ku ne xam na ne jigéen moom bu amee lu mu soupçonné faaw mu dem jusqu'au bout. nee na nag ci la toogee après mu daal di ne jëkkër ji est-ce que doo ma abal sa téléphone ma daal di woote benn appel. nee na jëkkër ji daal di koy jox téléphone bi ne ko am demal woote. nee na nag bi ko jëkkër ji joxee téléphone bi moom dafa daal di dugg néegam mel ni kuy woote ci la daal di duggee directement ci WhatsApp bu jëkkër ji. nee na bi mu duggee ci WhatsApp bu jëkkër ji
nee na mu daal di gis beneen vocal bu ne ci kaw maanaam vocalu beneen nit nee na après ci la gisee page WhatsApp bu meilleur xaritam bi topp ci page WhatsApp boobu nee na mu daal ci cliquer dugg bi mu duggee ci page WhatsApp bu meilleur xaritam boobu ci téléphone jëkkëram nee na mu gis ci entrée bi ñu daal di supprimer ay message yu bëree nee na nag loolu gën a attiré waat attention am ndax meilleur xaritam lan la war a wax ak jëkkëram ba jëkkër ji pare di daal di supprimer message yi ndekete jëkkër ji supprimer yooyoo tax mu daal di am ngóora abal ko portable bi ci saasi mais nee na tàyyelul muy défilé ci WhatsApp bi nee na muy défilé ba daal di gis am na yeneen message yu nekk ci kaw a kaw nee na nag ci la daal di duggee ci message yi daal di gis waaye nee na ba mu duggee ndeysaan ndaw si nee na allahu akbar ba ma duggee ci kaw a kaw nee na ma dégg yi xeetu audio yi waxante yu salte diggante sa nit ak sa jëkkëru meilleur xarit nee na yii xeetu sticker yu salte yii xeetu vidéo yu salte nee na diggante jëkkëram bi ak meilleur xaritam bi nee na nag ci la ci daal di tànnee 4 vocal mu tànn 4 vocal maanaam ñaari vocalu jëkkër ji ak ñaari vocalu meilleur xarit bi nee na mu transféré ko ci WhatsApp am bi mu ko transféré ci WhatsApp am nee na après nag mu daal di supprimer moom WhatsApp am ci kaw comme bañ a attirer attention wu jëkkër ji bi mu supprimer WhatsApp am ci kaw page WhatsApp bu jëkkër ji nee na mu delloo ko téléphone bi ndànk daal di toog nee na mu liggéeyam ba pare ba ay 22h mu jaaxaan ci kaw lalam commencé di déglu jëkkër ji lim doon wax ak meilleur xarit bi nee na mbokku internaute yi mu daal di découvrir ne ndekete jour bi nga xam ne la joxoon jëkkër ji numéro téléphone xarit bi pour na ko woo jaale ko ndekete ñoom ñaar jour boobu la ñu commencé seen relation ndax nee na mi ngi dégg ci kàddu jëkkër ji naan ko sama jabar ji dinaa ko préparer mu sëy si xam naa ne yaa koy indi ndax yow yaay meilleur xaritam waaye boo ñëwee ñu joxante rendez-vous nee na rendez-vous ba ñu joxante ndekete préparé nañ ko pour bu gungee xaritam bi mu sëy si mook jëkkëru xaritam bi préparé nañu seen rendez-vous nee na rendez-vous bi ñu amaatoon ci diggante bi aussi maanaam ndaw si fekk na jëkkër ji fa muy liggéeyee nee na rendez-vous boobu aussi waxtaanee nañ ko maanaam di fa fàttaliku lañ fa dundoon nee na daal lépp lu ñu dundoon avant moom muy sëy si ak fekk bi mu ko fekk dëkk ba muy liggéeyee loolu yëpp ñu koy waxtaanee ci diggante 4 audio yooyu mu daal di transféré boppam nee na nag wax dëgg fa yàlla mu mel ni dañ koo jàmpaaka ci xol meilleur xarit boo xam ne sa lépp la xam dara ump ko sa xew daanaka moo ko organiser yéen a ànd jënd yëpp moo la yóbbu nga sëyi ndekete bi mu lay yóbbu nga sëyi mook sa jëkkër ñu ngi joxante rendez-vous après mu fekkiwaat sa jëkkër fu muy liggéeyee pour ñoom ñaar ñu nekkal la ko ci lu salte mais nag nee na premier jour boobu géré na ko donte xolam metti na mu daal di bàyyi noonu waxul jëkkër ji dara nee na nag yàlla def moom ci dundam musul am doom ndax sëy na fee 15 ans amu fa doom fii sëy si na fi 3 mois après mariage bi mu découvrir li jëkkër ji doon def ak meilleur xaritam nee na mu daal di noppi ndax fii moom mënugu fee am doom ndax 3 mois de mariage la fi amagum jamono yu muy découvrir loolu nee na nag yàlla dafa def ñu mayoon ko benn xale ndax li mu sëy ay at amul doom ñu may ko benn xale boo xam ne daanaka xale bi moom la xam moom lay wax yaay moom lay wax lépp nee na xale bi jékki-jékki daan ne ko yaay man dama bëgg nga abal ma sa téléphone ma xool ay dessin animé nee na mu ne xale bi man sama téléphone dafa jàpp comme dangaa bëgg a xool ay dessin animé demal ci sa tonton bi mooy jëkkëram moom mu daal di lay abal téléphone am mu nga xool ay dessin animé nee na xale bi dem ci jëkkëram bi ne ko dama bëgg nga abal ma sa téléphone ma seetaan dessin animé nee na jëkkër ji daal ne amul problème yëkkati téléphone bi jox ko xale bi nee na nag bi muy télécharger xale bi mikke yi pour xale bi seetaan nee na ci la daal di jubalee ci WhatsApp bu jëkkër ji le temps bi mu nekkee di télécharger xale bi ay mikke nee na mu daal di profité waale duggaat ci WhatsApp bu jëkkër ji xool ba xam meilleur xaritam bi ak jëkkër ji ba léegi ñoom ñaar ñu ngi continuer seen discussion nee na waaye cette fois-ci encore bi mu duggee mu fekk fa lu tolloo ko 64 vocal mu jël 64 vocal yooyu yëpp daal di koy transférer boppam ba pare daal di koy boole 4 vocal yi mu njëkkoon a transférer boppam mu nekk 68 vocal nee na après mu supprimer waat ko comme ni mu defee balaa jëkkër ji di xam ne transférer na ko boppam mu
doog a jox xale bi di seetaan am mikke nee na nag mu dégluwaat vocal yi encore nee na billaay ndekete yoo comme ni nga koy waxee ñoom ñaar daal ñu ngi nekk ci whatsapp bi di waxante yi xeetu wax yu salte yi xeetu sticker yi xeetu vidéo yu salte nee na loo xamante ne jigéen sax waru koo def ak góor bu dul jëkkëram rawatina góor boo xamante ne sa meilleur xarit mooy nekk jëkkëram ko billaay yàlla baax na lu waay rendi sa loxo lay naaj. nee na nag wax dëgg fa yàlla depuis lors bi mu découvrir waatee ne ñii bàyyiwuñu affaire bi nag gënati koo metti nee na mu am njàkkare ndax njàkkare bi mu am mooy moom bi nga xamee ne jóge na ci néegu sëyam bu njëkk ba da doon ñaan yàlla sëy bi muy amaat bu ci duggee yàlla na ko ci dee rek jële yàlla na yéex mais nag wax dëgg fa yàlla sëy bi moom ëlëm na xel mi xamatul ban décision actuellement la war a jël nee na sëy bi nag yàlla dafa fekk ay wujju mais nee na bi nga xamee ne problème bi am na mu commencé di jaaxle wujju yi constaté que ne moom kat xol bi neexul wujju yi waxtaan ak moom mu expliquer leen li mu découvrir ci téléphone jëkkër ji nee na wujju yi nag daal di koy wax ni ko boo bëggee dégg dëgg suñu jëkkër moom nit ku infidèle la maanaam nit la koo xam ne réglé wul nii daal la dëkkee ak ñun yow sax santal yàlla ba mu la gisee rek daal di lay takk automatiquement sans autant mu nekk di caaxaan ak yow loolu yëpp nag soxna si ci yow la parce que yow yaa nekkul caaxaankat nee na bi ko wujju yi waxee loolu nag wax dëgg fa yàlla mu xam ne dëgg la ndax jëkkër ji seexluwul sax ki nga xam ne moo di meilleur xaritam ndaw si nag mbokku internet di nee na moom wax dëgg fa yàlla dafa doon xalaat doonte ñaanul woon yàlla tas ñaari yoon waaye nag mi ngi xalaat ne li mu waxoon gëmul ne dina ko mën a tenir maanaam doon ñaan yàlla amaat deuxième sëy boo xam ne du ci tas mais nag dafa mel ni nee na ñaan yàlla am boobu moom ci boppam da koo bëgg a dindi daa di tas sëy bi daa di wuti keneen ndax comme jëkkër ji nii rek la ko daa di gisee nee na nag mu leen di laaj ndax mu def loolu wala mu bañ koo def ndax nag wax dëgg fa yàlla moom ci boppam xàmmeetul waa ji ndax waa ji même bu nekkee nit ku infidèle mënoon naa xooli feneen mais pas meilleur xaritam bi man nag soxna si li ma lay wax rek actuellement nii sooy wax moom waxal ak sa meilleur xarit bi góor ñi nag boo tasee parce que dañuy doxaan boo demee ca ka ngay duggaat xamoo jikkoom man kay bañuma sax góor guy doxaan ndax seen jikko la kenn mënu leen koo tere kenn bu ñu amoon ñeent sax dinañ lang-langal loolu moom mënoo ci dara waa ji kay su fi bàyyi woon sa meilleur xarit bi rek à la rigueur mais boo tasee pour parce que sa jëkkër day doxaan di nga duggaat ci ku dàkka doxaan koo xamante ne bu gisee garab sax defe ne jigéen la garab gu musóoru sax bu ko gisee defe ne jigéen la moom kay waa ji fa mu laal rek la warul woon a laal waaye sa meilleur xarit bi tamit kenn du moom kenn demul mu des mënoon na fee ba sa jëkkër waaye nag xel yemul nee na nag lan moo taxoon boobu ba léegi tasul parce que dafa bokk ci xeet boo xam ne dañoo mën a juger nit jugement moom ñoom dañoo mel ni ñooy yàlla ñoom dañoo defane yow soo defee dara rek yow yaa ko teg sa bopp dañ lay juger carrément nee na nag mu doon xalaat ndax bu génnee ci sëy bi encore dinañ ko juger naan bëggul sëy dafa bëgg taxawaalu nee na pour l'instant loolu moo ko dëj ci sëy bi ba léegi waaye wax dëgg fa yàlla doyal na ci sëy bi sëkk nee na nag toog naag jëkkër ji waxtaan ak jëkkër ji ci loolu mais daal wax dëgg fa yàlla dafa doyal sëkk ci sëy bi mu leen di laaj yéen mbokku internet yi ndax bu doon yéen la ban décision ngeen di jël ndax li mu ne dafa bëgg a tas ci sëy bi génn ci donte mi ngi sóor xeet bi mu bokk dañoo mën a juger doomu aadama bu ko defee ñu koy juger naan bëggul sëy dafa bëgg nekk ci kër gi di taxawaalu wala du genre mais daal nee na wax dëgg fa yàlla sëy bi ci boppam da cee doyal ndax dafa dajeeg waajoo xam ne waaju doy waar la mbokku internet yi mu leen di laaj nag conseil nan la war a def ndax nag wax dëgg fa yàlla ndaw si nee na daal moom jaaxle na ma lay wax nag soxna si courage tinnono feewi ganda worɓe ɓe moom ko ni tan ɓe mbayi kamɓe ko rewɓe tan ɓe gañata yiide kono Allah ko moƴƴo so waɗino dohan goɗɗo sax à la rigueur kono meilleur xarit ma ko on tan on bonni caɗele ɗe kono sa yalti hen kadi pour parce que ko baɗowo dohan aɗa wawi yaade kawrita e ɓurɗomo bonde kanko kay sinno ko yano ko ladde sax ala caɗele ko sehilma o dal woni hen caɗele waye nag yàlla baax na yàlla nañu yàlla dolli sutura nekk fii rek di briser cœur nit ñi rek man xaw ma nit ñi lu leen dal waaye yàlla baax na soxna si ñu lay encourager bu baax a baax yàlla na la yàlla taxawu yàlla na la yàlla jàppale sa meilleur xarit boobu moom bis ni ki tey bu ko tuddee meilleur xarit xamal ne ku doy waar la waaye na xam ne weeru na ni géej te yow xamal nga ko defal attention ci moom lu baax dafa am ñoo xam ne bañuñu dara sa meilleur xarit koo xam ne ba muy xew
dalaa woo yaa ko jëndal couleur yére bi yaa ne ko defal lii nga muur ko mu sëy nga fas yéene koo muur mu ànd ak yow sëy ndekete yaa ngi joxanteeg jëkkëram rendez-vous pour bu ngeen ñëwee yéen ñaar ngeen wéet ngeen cukkum njaay xam nga ne ndaw si gàtt na xel. mais nag yàlla baax na soxna si muñal gis nga genre trahison yi du yow rek yaa ko am de xarit yu bari def nañu seen xarit yu ñaaw mais li nga wax moom d'accord ma si bu mu yàq sa àddina defaraatal sa àddina mbokku internet dinañ la jox conseil nan ngay def ba génn ci mais bu mu la taxa bañ a lekk bu mu la taxa bañ a naan dundal sa dund bu la kenn teg stress bu mu doon sa meilleur xarit bi bu mu doon sa jëkkër ji bu la kenn teg stress xàppil fii yàlla moo fi nekk yàlla baax na ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi nuy suñu DG Sey Latir nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café poste naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe te it amul benn effet secondaire ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta daal di koy boole mu nekk lu am solo ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79